mu ñëw ci diggam ak worom ñeenti ngir yi muy imaam Malik ak imaam Abu Hanifa ak imaam Shafii ak imaam Ahmad ibn Hanbal moo diggam ak worom ñeenti ngir yi ci njëlbeenu dundam ngirum al imaamu Malik la tënku woon moom la dénk it muri yi ci ak mujjam waaye moom nag mujj na menn ngir tënkatu ko ñeent yépp la boole moo tax mu wax ne mashaayixi fi lfiqhi malikul ali wal xanafi wal shafii wal xanbali moo di al imaamu Malik ak al imaam Abu Xanifa ak al imaamu Shafii ak al imaam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu taala wa radiya anhum ñoo di samay sëriñ ci fiq diggam ak borom tariqa yi nee na ku ci ne ci borom tariqa yi muy acheikhu Abdul Qadir al Jaylaani ak acheikhu Ahmad at Tijjaani ak acheikhu Abul Hasan Ash-Shaadili radiyallahu anhum ku ci ne ci ñoom jël na sa wirdu ko diir ku ci ne tàgg na la tàgg yu yéemu tarafet waaye mujj na am wirdu boppam muy al wirdul maqus ñoom ñii it ku nekk joxal na ko boppam aw wirdam dénk ko ku tedd ko itam joxaat ko ku tedd ko alayhi salaatu wasalaam itam joxaat ko yett wirdu yooyu jox boppam ba noppi gërëm ko ku ci ne ci ñoom ñett ñi ñoom ñi it ku nekk joxal na ko boppam aw wirdam ba noppi gërëm ko ñoom ñëpp gërëm nañ ko mooy bay di ma wax ni radiya anni sibtuhul jaylaani alayhi ridwaanu allasi a'laani radiya anni sibtuhu abul hasan alayhi ridwaanun yuqallidu alxasan radiya anni sibtuhu tijjaani alayhi ridwaanu mubidil jaani mu ñëw ci diggam ak ku tedd ka muy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax mu ne diggam ak ku tedd ka alayhi wa alihi assalaatu wassalaam sëriñ bi dafa xaajoon at mi juróom benn weer yi tagg sang ba rekk lay def sëriñ bi dafa xaajoon at mi juróom benn weer yi tagg sang ba rekk lay def juróom benn yi ca des julli ci moom rekk la cay def ni mu waxee ne salaatu sitta bi mataxi sitta taatihi batta maa tisaa fa mu ko tegoon ci fonk ak warmaal mëneesu koo xam te day feeñ ci mbindam lu bari ni ko bam ne sama lex bi def naa ko laltu gu muy jaar moom sang ba alayhi salaatu wassalaam wa alihi te mooy bam ne xaddi ja'altuha turaaban alayhi yaa laytani la xadani bi fadlihi muy sama lex def naa ko muy suufu ay tànk ay dàllam ak a neexul mu génn ko ma ci mbaaxam ka ak bam ne saa bakkan ak saa waa kër ak saa yi doom lépp def naa ko ak njot ca moom sang ba ak njot mooy lu ko nar a dal na leen dal ñoom ñii te mooy ba mu waxee ne dami wa ahli wa awlaadi lfidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li salada mooy sama deret ak samay waa kër ak samay doom ñëpp def naa ko ak njot moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy ak njot ci moom di jaamu yàlla di liggéeyaa ko mu koy liggéeyal diir ba mu nekk di sama wéeruwaay di wax ne kuy sàkk ku mel ne ahmad alayhi salaatu wasalaam du ko gis du ko am ndax ku ne mel mas la am te du am mooy bi mu ne man misla ahmad taxa lam yajidi fal mislu lam yarid walaysa yaridu di wax ne kuy sikk ne mooy leerug mbindeef yi day foo rekk man shakka fi kawni ibni abdillahi muhammadin nuural wara falaahi di wax ne ñu baax ñépp seeni daraja moo leen ko abal min hustahaaral xurru kulla man qoba di wax ne dajeeg moom rekk moo ma dàqal ak jur ni kiy gëléem dàqal ma xaalis dàqal ma wurus ala alladi liqaauhu liya ahab min ibilin wa fiddatin wa min dahab waaye sang ba mujj na ko def muy jëwriñam ju mag taf ko ci boppam di ko wax ne sa mbind moo nu gënal maak sa borom lu dul alquran ak xadis ni ko sëriñ bi waxe ni mu nekk ci diiwaan bi ak Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu dajale woon ba mujj seen diggante ci jegente ak xejjeel raw xalaat ba yem sax xej yàlla yi alayhi salaatu wasalaam sax moo sàkku ci boroomam sëriñ bi nekk di jëwriñam ni mu ko waxe ne ni ko sëriñ bi waxe ne raama rasulullahi min ilahi kawni qadimahu wa abdallahi
mooy yonent bi yàlla bi sàkku na ci sama borom ma nekk di liggéeyaa ko nam tey jaamu yàlla. mu ñëw ci diggam ak saxaaba yi mu ne diggam ak saxaaba ya radiyallahu taala anhum rawatina waa Badar da leen a warmaaloon lool ba jot dayo ba di wax ne ñoom rekk lay roy ak a jéem a niru ci bam ne wa asxaabahu ustal aadi wa daarixu mooy saxaabaam yi nga xam ñooy gaynde noonu ya laay jéem a niru laay nirool daan wax murid yi naan leen ñooy seeni baay ci diine ñoom saxaaba ya di wax ne ñoo di ñi gën ci xeet wi di wax ne ka xadami saxaabi xayril ummati yi di wax ne ñoo tiim képp kuy soobu jëm ci yàlla ci bam ne ala man lahu saxbun ala kulla saaliki muy doole teral goo xam ne yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goo xam ne mi nga xam ne am nay saxaaba yoo xam ne ñoo kawe képp kuy soobu daan leen waxtaane yëpp lu bari ni ko sëriñ Basiiru waxee ci Minanul Baaqil Xadiim rawatina tànni fi saxaaba ya waa ahlu badr ñi nga xam ne bokk ci ñoom la daan géejoo ba jaayante ko ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam ca liggéeyub géej ga ak i nattoom ba mujj ca bokk ne yàlla seereel na ma ne kenn laa ci waa badar rek te mooy lim ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa min al jaaxidu ñu mujj it ñoom waa badar ñu mujj it di ay àndandoom ba faw di kaaraangeem ni mu ko waxee ci bërëb yu bari ci mbindam mel ne fi mu ne asmaahum xisnun xoda jidaari wa junnati an maakirin xoddaari tur waa badar yi nee mujj na doon sama kaaraange sama tata joo xam ne dox sama digganteeg seytaane mi nga xam ne feex waa kon la te doon sama kaaraange ci noonu itam mu ñëw ci diggam ak wàlli yi ak waroom xam-xam yi ak jullit ñi moo tax mu ne diggam ak wàlli yi ak waroom xam-xam yi ak jullit ñi wàlli yi ak waroom xam-xam yi da leen daan jokk ak siyaar ak jox hadiya ngir yàlla ca bam koy man ni mu waxee ne fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyyati wa amali wa qawliya mooy wëndeewul naa ci diggante boroom xam-xam yeeg wàllu yi ci ànd ak sama yéen yu sell ak sama jëf ak samay wax yéen leen jàmm ak di leen dimbale ci zaahir ak ci baatin ñoom it ñu sopp ko lool ngir yàlla nangul ko di ko tagg ka siyaar nee na ñoom yàllaa leen tegtal saa jëmm ak saay mbir ni mu waxee ne dalla alayya al ulama wal awliya wala yazaalu quwwati wa xawliya yàlla mi nga xam ne dañ di doon sama sukkandikukaay di sama kàttan ak sama pexe moo tegtal sama mbir borom xam-xam yi ak wàllu yi loolu danaa wax man ne firnde doonay sëkk firnde Mauritanie ba fa demee muy gànnaar ñëpp ko nangul daanaka amut fa ko wuteeg moom la ko waral mooy ay borom xam ak wàllu yi dañu faa bari woon ci jamono. jullit yi nag mooy diggam ak jullit yi nag moo wuutu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñoom yërmande ju kawe di leen seeni waajur di ambal ak di leen bëggaluk texe ak di leen tegtal yoon wa ñu koy amee ak di leen bëggalu mucc ak di leen tegtal yoon wa ñu koy amee ak di leen dimbale ci zaahir ak ci baatin jazaahu llahu tabaraka wa taala anil ummati al islamiyati xayral jazaa mu ñëw ci diggam ak murit yi mu tarbiyaal boppam diggam ak murit yi nag daa meloon ci ñoom ne alayhi salaatu wasalaam meloon ci saxaaba ya radiyallahu taala anhum ajmahin ci tarbiya ak ci tarqiya ñoom it ñu mel ne saxaaba yi ci moom ci wormaal ak topp ndigal ak wamatu dir bu gàtt mu yeggale leen ci seen boroom defar leen ba ñu weesoo yàqu mu samp leen ñuy defare àllaaxira rekk di leen tax a jëf ak a wax ak yàlla boole ci sàmm seen cëri àdduna doy sëkk misaal ci jëfe aaya bii sunu boroom wax ne wabtaxi fii ma aateeka allahu daara laaxirata wa tansa nasibaka min ad-dunya yàlla na leen sunu boroom yàlla na leen sunu boroom wuutu fayal nu leen taas nu ci seen barke xeetuñ ci roy seeni jéego ba am ngërëmal sëriñ bi nañu ko amee amiin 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 bi jaahi Cheikh al Qadim radiyallahu taala anhum ajmain mu ñëw ci ay jagleem te ci lañuy tëje insha allahu taala kenn mënu koo lim moom jagle ya waaye bokk na ca xaadimu rasul alayhi salaamaani gi mu doon moo ko njëkk a doon te moo ko mujje ak dëkkam bii di Tuubaa ci jagle ma bokk ak képp ko aju ci moom tam wér mu nangu ko rek iblis dootu la jéem a wut si ngir di la jéem a yàqal
loolu ci jagle sëñ bi la bokk ak képp ku aju ci moom tam wér mu nangu ko rek iblis dootu la jéem a wut si ngir di la jéem a yàqal. lii moo ko bind ci jawaab bi mu doon tontu sëñ Ibrahima ju Almasari radiyallahu anhu ak bisul màggalam gi ak mbóodee ci aju màggalu Tuubaa gi fukk fan ak juróom-ñett ci weeru safar ak yéeg gu mu yéeg ci waa ahlu badr radiyallahu taala anhum ak moom gi ko yàlla moom loo alxuraan ci luy sax ba faw ak dundam gu fees gi dell ak barkeeg ngërëm nga xam ne nee na keneen dootu ko amati ci bam ne xustu xayaatan laa tura li xayri mu'jizatan baanat li udni xayri ak yeneen foofu la yem moo tax mu ne yàlla nanu yàlla taala nangul li nu dajale fii barkeel ko ci baaxuk sëriñ bi ak yërmande yàlla taala sëriñ bi boole ko ci liggéey ya mu gën a taamu gën koo gërëm ba faw nu amee ci luy kawe njortu ci wépp waxtu ba àjjana amin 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 ya rabbal alamin bi jaahi cheikh alqadim alayhi akbaru ridwanil baaqil qadim mu tajaar bi saatuñ ko tàmbali woon ya rabbana salli salaatan lam yura nadiruha wa mithluha laysa tura min alxalaiqi ala man faddila ala jamihihim maan fadala maa salaamin laa yura walam yura min alwara ala alladi qad shayira nuuran lahum muhammadi wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin mu neen téere bi mi ngi mat téere bi nag bi ñu koy bind mi ngi noppi woon ci ndimbali yàlla ci digg bëccëgu gaaw goo xam ne mi ngi doonoon 20 fan ak juróom-ñett ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk juróom nga xam ne xëy na boobaag léegi mën na juróom-ñaar at ci ati gàddaay ga ci Tuubaa Madiyana almahrusa taqabbalahu llahu tabaraka wa taala bi ahsani qabulin kon téere bi ñu bindoon di ci leeral dund ak jaar-jaar sëñ bi foofu la yam alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin